yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xeetam dimbale nañu adduna yépp ba ñu mën a jariñu ci xam-xam jariñu ci nag ci wàllu yu wuute te bennoo ci moom ndax adduna ak alaxira àdduna ak alaxira dañu wax ni dañu wuute waaye bennoo nañu nag ci Muhammad ci moom lañu bokk kenn ndey ak baay de bu jëkk ña daan doxal diine ak ña daan doxal àdduna duñu mën a déggoo waaye bi yàlla wàcce Muhammad mu doxal diine wàññeeku doxal àdduna ci la yépp bennoo ba léegi de kon coono du fi jóg moo tax ba yépp mate ci loxoom nag ñu ne ko kay nekk buur maanaam ñu digal ko tëralin woo xam ni mook tëralinu buur yi benn la am ñu ko xalaat mu ni leen daal sama xorma ci ñi ma jiitu tax na duma sañ a doxale noonu ndax dafa am ku ñëw wax Suleymaan waxoon na ni rabbi habli mulkan laa yambagi li ahadin min baadi waaw kon nag wàllu googu man sax dugg na ba tax na kon nag ma yilif àdduna bi waaye ma yem ci daara rek waaw ndax Suleymaan ñaanoon na ko ba noppi te duma xotti xormaam Suleymaan moo waxoon yàlla may mu nguur goo xam ni kenn dootu ko yeyoo sama gannaaw muy buur di yonent waaw yonent bi ñëw nag di yonent ba noppi foofu yilifaale àdduna keneen nekkul waaw ndax booba dafay fekk buuru àdduna yi ku ci nekk rek mu yónnee la lettre ni la aslim taslam mu jeex takk waaw ñëwal ci lislaam ma aar la mujj buur yépp ñëw ci lislaam mu aar leen mujj di yonent yi di buur yi waaw ñu ni ko nag kon li ci des nag mooy def na Suleymaan defoon mu ne sañuma ko ndax la mu ñaanoon yàlla te ni bu ko kenn yelloo ku dul moom orma jooju lay bañ xotti rabbi habli mulkan laa yambagi li ahadin min baadi waaw moo tax ba ko yàlla joxe mu dem ba yëf yu xumb mu bëgg a fàtte yàlla wax ak jinne yi wax ak xorondom yi yónni picc yi waaw tàggat ngelaw yi lu nekk nag yëf yu mujj ëpp ci boppam nag maana day tari li ñoo wax yaata yimbe bëgg dikk waaw te bu dikkee rek àdduna tukki nag waaw yàlla daf lay jox li Cheikh El Hadj Malick wax ni dafay wut chaise wurus tëgg ko ba mu rafet nag mu teg ci sa diggu saal ne booy toog mu dagg sa ndigg waaw da nga ko fay romb rek doo ca toog mukk la ci man